للعداء وليهب جنانا بالمصطفى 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 المصطفى مختار من كنانا للحداء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين jërëjëf Serigne Touba est-ce que borom Touba amut morom bokk jullit yi bokki taalibe yi téléspectateur ak téléspectatrice yu Touba TV seen émission Café Touba bi ngeen miin bu leen ko defalee ay fan ci télé bi dañuy toogam yàgg ñu def émission décentralisée seetaan ngeen bi ñu def ak waa kër sëñ Modou Fa Jamañang gis ngeen bi ñu def ak waa kër sëñ Modou Diaw Paxa gis ngeen bi ñu def Daaru Xafoor gis ngeen bërki démb sëñ Abdou Aziz Abou ci waxtaanu am solo moowu gis ngeen bi ñu def ak kër sëñ Fallou sëñ Jili moom sëñ Abdou Fata loolu yëpp nag muy loo xam ne luy dem rek la gis ngeen bi ñu defoon ak Cheikh Makhtar Diouf di doom ci président ancien président Abdou Diouf waaye gis ngeen bi ñu defoon ak Cheikh Amar tey nag nu seet si koo xam ne way jur la magum taalibe la waaye sunu référence la idole la royuwaay la muy sëriñ Mafal nekkal maam Thierno fii ci Ndakaaru sëñ Mafal moom sëñ mu daaw ball noo ngi koy siyaar baax a baax ci dalal gi moom nag bu nu fi ñëwee ndigal lañu am ci suñu jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay ci émission yi nga xamante ne bëgg na nuy wane produit Serigne Touba yi te benn jiituwu ci bu maam Thierno defal noo ngi siyaar baax Cheikh Mamadou Mountakha tey ñaan mu yàgg fi te wér di siyaar yoonu murit yëpp nag tey nag siyaar bi nu koy jël teg ko ci loxol Serigne Bassirou Mbacke Antañang mi fi nekkal borom daaru mu ko tegee ci loxol sëñ Mafal rek dana àgg ba fa moom ak njabootu borom daaru gépp bàyyiwunu kenn di siyaar sëñ Abdou Mbaye Cheikh Khady moom itam di kenn ci nun waaye tey bi ñuy wax rek la leerug borom daaru aksi ñëw di superviser lii nga xam ne ma neexee ne mooy inspecté tey muy sëriñ Koso Mbàkke noo ngi koy siyaar baax Mbàkke ci disponibilité bi kon daal yaakaar naa ni tey noo ngi sant di siyaar nag magi taalibe yi nga xamante ne Baye Alioune ak sunu way jur yële naa Baye ma Fall dana leen présenté léegi waaye tey liñ jublu ci émission bi ndaw ñi xamaat ci seen bopp ndax maam Thierno day référence maam Thierno day royuwaay te bu nu wanee photom bii nga xam ne moom lañ miin dañuy foog ni sëriñ bi mu koy yónni Ndar ak bi mu koy defe rek di ko dénk taalibe yi dañuy jàpp ne maam Thierno âge boobu la woon te l'âge de 30 ans ci la Cheikh Ibra Faty réussir li nga xam ne moom la réussir dinañuy nangu léeg-léeg ci jëwriñ Alaaji Mbàkke yu muy jël ay exemple ci moom bu yàggul rek ci mujj muy àjjuma jeeweesu kon nag looloo tax tey ngir ndaw ñi gën a xam seen bopp ndax jamono ji am nañ crise de valeur kilifteef di bëgg a raaf te yaakaar naa ni ku yoonu murit nekk sa idole yow di nga am kilifa maam Thierno nag waykat wi da ne moo ko ne woon ba ne ko bàyyil kon yaakaar naa li ñuy def mooy bàyyeeg sëñ Mafal mu nuyoo ak téléspectateurs yi. bismillahi min seytaan rajim bismillahi rahman rahim barke sëñ Modou Awa Balla ñi sant yàlla julli ci yonent bi sant sëñ Touba di rafetlu jotaay bi ñun amuñu mënuñu xamuñu lépp lu nu man duñ ko gërëme kenn ku du sëñ Touba waaw ñun santaagun dañuy sant rek te li ñuy sant itam luñ ci jiital sëñ Modou Awa Balla mooy sunu moo nu won yoon mooy sunu càll la ci sëñ Touba. il est bien vrai que maam Thierno nekk na fi mooy waajuru sëñ Modou Awa Balla ñun sëñ Modou Awa Balla lanu wéeru moom lanu gis moom lanu dégg mbër daal ka la jàggire mooy sëñ Modou Awa Balla moo nu jàggire moo nu boole itam ci
waa kër maam Thierno ca ku ni sëñ Modou Awa Balla ni Thierno. ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di commencé gërëm itam sëñ Bass Anta Niang mi fi toogal maam Thierno mat ko sëkk itam waaw mat sëkk li mu doon au passage ñi ngi koy gërëm di gërëm sëñ Bass Abdou Khoudous mi porte parole ba di gërëm aussi sunu xalifa muy sëñ Xaadim docteur muy xaalifa sëñ Modou Awa Balla ñoo ñëpp nag yóbbaale na ci waa Daaru Musi yëpp ku wax sëñ Bass rek wax nga Daaru Musi yëpp ñii ma lim dafa mënul la woon a ñàkk rek mais daal ñi ngi sant bu ca kanamee comme wax gi moom da ngaa ñëw fii kërub taalibe la kër sëñ Modou Awa Balla la au passage ñu ngi li remercier Mbacke yu fay moom muy naataangoo itam moom itam sëñ bu mag bi jox ko fii muy représentant sëñ Touba fii ci Ndakaaru gannaaw yàlla itam lay Touba mooy daaru Touba mooy kilifa daaru fii itam mooy sunu kilifa loolu mënuñu ko yàq wax itam te ànd maag Mbacke yu xamante ne yàgg na wëlëre rek la ñu seq li ma xam ci moom itam nit ku am fayda la nit ku am jom. waaye Baye Mafal tey boo ñu doon wax li la gën a marqué ci Cheikh Ibra Faty lan la pour ñu jariñoo ko juróom xam naa ni moom lépp ma la marqué waaye lan lañ ci war a jànge fii jamono toll est-ce que indiwaat maam Thierno ci société bi jotaatul ci dëggu xam sa bopp fonk kilifa dëddu àdduna waaye itam xam yaay kan tey lan nga nuy indil ba nit ñi mën koo consommer ci émission bi. maam Thierno boo ko xamee rek xam nga sëñ Touba parce que sëñ Touba moo ko lu nekk ci maam Thierno rek sëñ Touba ko ci def boo dee fit mi ngor gi jom ji nangoo liggéey lépp sëñ Touba bi mu nekkee Thierno nekkee ndaw ba nekk mag dara génnu sëñ Touba xam nga bu ñu wax ne modèle bu ñuy fabriqué modèle bu sëñ Touba fabriqué la Thierno modèle la bu sëñ Touba fabriqué bootu amati pour jeex na dootoo gis ñaari moom Thierno amatul ku mel ne Thierno ci gàttal ni mu sëñ Touba jaar rek moom bi fi seen waajur jógee ñii di wax dafa jël kaamil bi déedéet kaamil bi laalu ko dafa ni moom du donn Thierno du donn wàllam mooy ci wàllam mooy Thierno itam mooy wàllam loolu ku ko ñemee wax say nijaay di dund sa ndey di dund nga bokk nit bàyyi jamono ji ku ko ñemee wax rek kenn loo xam lii la ñuy war a milaas sa baay nga ni sama doomu baay du donn wàllam mooy sam wàll booba ma ngay préparé Thierno jëlul dara ci Mamadou Anta Sali donnu ca dara la sëñ Tuubaa doonul dara mais sëñ Tuubaa bàyyi na ko loo xam ne ëpp na loolu Thierno ànd nag sëñ Tuubaa nee na bi muy ànd sëñ Tuubaa di ko téye sartalegeeg der bi defe ne woon kenn du ko ñetteel li nga dégg ci yoon wi ñuy wax ni maa jëkk a jébbalu may premier may deuxième fekku ci Thierno rek la sëñ Tuubaa doon wax ni sunu yoon wi sunu lu bokk la sëñ Tuubaa wax ko kenn ku dul Thierno Faty sunu yoon wi moom rek la ko wax sëñ Abbas damay toog ba yàgg mun daana wax ni ku fi mën a nekk ku sëñ Tuubaa ma sa àndal yónni na la ci Thierno diw dama seetal ma Thierno wala diw woowal ma Thierno mosu koo toog ak moom mun ko yónni ko ci kenn sëñ Tuubaa mosul kenn koo dégg rek ku sa bàyyi nekk fii mu ne Thierno bis sàngam Thierno lu ñëw noonu sa bàyyi amul Ndar daal yónni na ko fa
soxla na tubaab bi kam wóolu la gën a yónni ko te bi mu koy yónni ndaw la ak melokaan ba ak fit wa xam na ka muy dem ak ka muy fekki yónneen bu doy waar moom la yónni woon Ndar moom la woolu waat Ndar bi muy dem moom la yónni ñu ko demal ci tubaab ba bi mu dellusee itam moom la woolu Ndar ndi accident Ceerno Ibrahima Faty am na lu kenn amul sëñ Tuubaa li mu wax ni may sama loxo fëragu ndeyjoor amul fenn wetu lépp sëñ Tuubaa du jël sëñ Tuubaa dafa définir cadre yëpp li mu ànd ak Ceerno mais sëñ Tuubaa à l'âge de 30 ans muy responsabilité Ceerno noonu sëñ Tuubaa am na fi rek bàyyi na fi mag bàyyi na fi jarbaat yoon wi yaatu na mënoon na dénk doom yi nii jël yu yoon wi nii séddale ku nekk dara mais lépp daf koo boole jox kenn à l'âge de 30 ans jox ko muy Ceerno Ibrahima Faty booba waaye dénk ko wóolu maye ku la neex booy maye ku la neex ngay maye mais booy dénk ko wóolu rek nga koy dénk kenn du Ceerno Ibrahima te kët daf koo mérité 30 ans ñu dénk la pendant 7 ans ak dara nga toog tukki bàyyi la avec toutes les difficultés du moment xam nga tubaab yi danoo juum bi ñu yóbboo sëñ Tuubaa dana waroon boole Ceerno erreur bi mooy leen fi bàyyi Ceerno sëñ Tuubaa dédoublé wu ci Ceerno sëñ Tuubaa dem na mais mi ngi fi waaw dafa li tubaab di wax dédoublé wu maanaam ci image am ak léppam dafa def ci sëñ Tuubaa dafa def ci Ceerno la nekkoon ci sëñ Tuubaa yëpp des ci Ceerno tubaab bi di jànkoon moo tax mënuloon ko dara durant 7 ans essayé nañ xanaa kuy jéem ci sa mag ba mu exilé wu ñu ni kii kat doy nu ngalaxndiku mais foofu lañ defee erreur Ceerno Ibrahima Faty bravé na lépp ba am satisfaction te kenn musul am defet ci dara kooku moom nan ko sant yàlla ñun ba nu yàlla booleeg moom te kët nag yoonu wurit mépp ko amee njukkal ku ko nangoo ku ko nangul yoonu murit wépp war a amel Ceerno Birahim njukkal waaw ni leer sëñ Tuubaa am na yu bari yu mu nangu bu dul woon Ceerno du ko nangu sëñ Tuubaa def na lu bari sëñ Tuubaa da doon wax ci àll mais bu waxee ci gannaaw gi bu Ceerno ñëwee seet bu dee lu àll am na loo xam ne dana ko rectifier Ceerno rek a ñemee rectifier sëñ Tuubaa amul keneen parce que wax na xam na yenn condition la sëñ Tuubaa daan waxee ak est-ce que dana méngoog jamono est-ce que dana méngoog lii loolu niveau sëñ maam Ceerno la woon parce que xam nga nit boo ko yaree pratique ko dana xam lu kenn xamul ci yow moo tax Ceerno la mu xam sëñ Tuubaa kenn xam dégg nga li mu ko wax la mu xam ca man wax ko waaw loolu kenn mis ko dégg nga ma maam Ceerno moo jàngal ñi fi raw dégg nga wax ji moo jàngal ñi fi raw warmal sëñ Tuubaa moo tax bindul dara ñuy tekkale nii sëñ Tuubaa ko bind nii Ceerno ko bind déedéet ah xam nga ku jàngal ñi fi raw mën ngaa bind lu la mais warmal sëñ Tuubaa loolu ñoom ñëpp a bind mais bindul foofu rek moo lay wax ni grandeur Ceerno ak humilité am humilité Ceerno foo ko natt passé na ko 30 ans ku am sa doom sax léegi mënul boppam dara ba léegi say doom yaa ko mën a ñam 30 ans yaa leen mën a dara 30 ans ñu responsabilisé ko sëñ Tuubaa jéem ko booba gindi na ko tàggat na ko def na ko lépp mais li ma lay expliquer c'est pas bravo lépp nag nanu sant sëñ bu mag bi sëñ bu mag bi mooy defar lu yàqu mooy lu mu soob mu def ko ci nit loolu la def ci maam Ceerno Birahim
bu ñu yéem Cerno nan yéem sëñ bi defaru sëñ bi rek moom la moo dem ci su maam Cerno te sëñ bi lu mu wax ci Cerno des na la mu koy wax ni demal daaru lu ma amul lu ma loo jot lu fa am lu la fekkule aw ma ko mu koy sam daaru wax ko kenn di fi mu jaar ak Cerno jaaru fa kenn lim ko wax ko kenn doy nay wax li nu am doy na ndam waa Daaru Musi li nu am doy na ndam te mat nat ko ba mat sëkk dama ni ku ñeme dañ lay dey te Cerno bi ñu ko dey yàgg na ba mu wéeteeg sëñ Tuubaa ànd ak sëñ Tuubaa dara nekku fa tey jii lu ñëw ci sëñ Tuubaa àddina neex na ku nekk di bakk sama sàmbaay defoon li sa maam woy moom ku ko am ku dul sëñ Tuubaa amul da ngay nax sa bopp kenn amul mérite di kenn taxawul ni sa mbaye àggoon fii wala moo defal di sëñ Tuubaa ba mu fay ko dara day wax lu neex rek kenn nag ku mëntu doon ci fii maa defal lii sëñ Tuubaa maa ma ko lii déedéet maa ko dimbali ci lii amul tey nag ku mu neex mais ku fi nekk moo lay jox moo nu dimbali moo nu génnee ci lépp waaw lu mën a doon ci àddina sëñ bi muy wut yenn surtout bi mu yebalee maam Cerno bi mu toogee ay at sëñ bi di ko sëñ maam Cerno di ko topp ba mu nangul ko mu ne ko sama borom nangu ko fa mu ko jaar daf ko jox ay conditions yi xam ne fa Cerno ni ko man sa wàll kii amu fa muy wër lu ñëw ci kër gi Cerno la lu ñëw ci kër sëñ mag bi rek Cerno la moo tax ñëpp bàyyi Cerno lañ koy wax bàyyi Cerno da ngay dégg te bàyyi bu mat bàyyi la waaw bi fi jógee won na leen ko diggante sëñ Modou Moussa dégg nga li sëñ Fallou wax waaw dañoo dàngal ba nu mu yar nu loolu doy na sax waaw ba nu jar ñett yooyu ku ko defal doomu sëñ Touba moo ñaar yi nga gisagul leneen amu fi dama la wax ci njëlbeen dégg ko wóolu te Cerno Faati mérité na ko benn waaye nee na ni ñun ñëpp kat bi ñu fiy jógee bi fi sëñ bi jógee daf ñëw jéggi Cerno te bi mu ñibbisee gisaguma lan loo xam ne lam nu dénkoon indi ko kon ñi ngi nekk sous tutelle ba léegi ñun ñëpp ku mën nekk ci mu di yaa ngi nekk sous tutelle nga nangu ko mais dex na la ma lay wax ni ëllëg si bi naan déggoo li ma la tey jii lu ngeen am ci bànneex ci barke faat yi si la loolu la sëñ Tuubaa wax mooy tey ji jamono ji lu nu am ci mbëggeel ak bànneex ci barke son wa ëllëg si biir laa lay fay Cerno Faati ca boobaa Cernoy séddale de ku mu neex ku mu naqari Cernoy séddale yàlla ñu ànd ak moom way te lii Baye Ma Fall nettali ci maam Cerno nun ñëpp war nañ cee jànge ndax sëriñ bi kat sëñ Musaa Ka dafa ni ko defar nga say bokk defar ay jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp sa njàmbur dal ni ko àll kër jaam ak gor ceddoog sëriñ buur a ki dak mbokk ak jàmbur ñëpp a jag jaaraamaa daam ci xarnu bi dal ni ko luy nit ku ñuul ak ku weex diggante askan wu dul jeex fu ne daam def na fa seex bu mën a yor waa xarnu bi kaaraange yaanu ko amal karaama yaanu ko defal maqaama yaanu ko defal yaa suturaal waa xarnu bi fekkoon nga nuy wan na ko toor di takki ndoom ba takki cuur yaa sampi daara fali buur tasaare daaree xarnu bi ku jooy fi yow sax nga noppiloo kii fi yow nga regloo ku mar fi yow nga màndaloo màndal nga guuri xarnu bi kon rakkam jooju nga xam ni dégg nga ni ko sëñ Ma Fall waxee keroog ba mu ganee jamono luñ kenn amatul ci moom cër muy Cheikh Ibra Faty defar na ko waaye it taaw bi mag taaw nag ci leen jëm muy sëñ mu daw Balla xam naa ni
Baye ma faal maam Thierno neex na ko Sëñ Tuubaa neex na ko waaye ki mu xam nag ci lañ jëm ak moom Baye ma faal boo doon wax ci taawam boobu taawu muy sëñ mu daaw Balla ndax dañ koy dégg rek nun gone yi nga dund ak moom ba tey la ma la laajoon ci wuy juróom wa ndax bu ñeemoon ci maam Thierno waxtaanee nañ sëñ mu daaw Balla waaye wane ne garab loo fa daggee ba tey moo fay jebbee rek moo tax ñu ñëw rogalaat ci moom te boo ko waxee tudd nga njabootu borom daaru gépp la ko dal ci sëñ Cheikh Awa Balla ba ci sëñ Bass Anta Ñang mii ba ci sëñ Xaalit mii fi ne tudd nga ñëpp ana tey loolu indil ci jàmbaar jooju jàmbaari lislaam jooju modèle boobu kooku nga xam ni ñeewut kenn du ci àdduna du ci àllaaxira loolu ci indil sëñ mu daaw Balla. jërëjëfati li nga wax day doy mu sedd sëñ mu daaw Balla man Awa Balla ku mu njur moom rek laa gëm moom laa yaakaar itam xool bi benn la ci moom laa ko jox mbërka la jàggi riir dafa wax ñu dégg mu jëf ñu gis sëñ Modou dafa nekk ak waajuram muy Ceerno Birahim mu mag ci doom yi nekk taawam mais seen jotaay ak Ceerno dafa mel noonu en fait dafa parce que dafa teel a am indépendance am teel a am jom boppam ber yoonam di def bàyyam la muy nekk xalifa nekk fa Daaru Musi soxlaa lu ko dara def yëf yi boppam rek benn anecdote bu ci am benn jigéenu maam Thierno ñëw na di dagaan dugub ñëw ni ko dama soxla dugub mu boole kook sëñ mu daaw Balla boolu sëñ mu daaw Balla ni ko doo demee ci dugub ji nga jox ko maanaam juróom fukki kilo mu dem jël ci dugub ji ko sëñ bi jox juróom fukki kilo jël ci dugubam yi mu bay jox ko juróom fukki kilo muy bërigo soxna si ñëw ci maam Thierno ni ko xam naa boo ma booleeg moo du ma am li ma bëgg mu ne ko lu mu la jox mu ne ko jox na ma bërigo mu ne ko moo de day dafa tegg ni la ma ko waxoon di defu ko man juróom fukki kilo laa la jox la woon mu wóolu sëñ Modou mu ne ko Modou li ma la waxoon ci soxna si lu tax nga tegg ko def leneen mu ne ko déet Mbàkke damaa xam ne ki mbokk la yaa ko yebal ma jox xam naa ne juróom fukk nga wax ma dolli ko juróom fukk ci li ma am mu ni taxul mu ngi lay xarab ci diide yow li nga def sa yéene nga am seet lu rafet lii rek ay àddina nag mu ne ko lii mooy àddina yow yaa ngi def fu defar mbokk kii mbokk la mbokk sëñ bi ñëw na di taataan dara ma wax ko lii man maa ngi defe ne sama alal nga joxe mu ne ko booy baax na nga baax sa alal la ko di ko wax sax mu ne ko déedéet Mbàkke damaa jël fa sa sàq juróom fukk jox ko jël sama sàq juróom fukk jox ko pour que rek moom mu ne ko nag loolu taxul mi ngi nii li mooy àddina kii mbokk la yaa ngi ko defal mi ngi lay xarab ci loolu te waxuma woon loolu xam nga jàngal boobu xam nga ci mbaaxi sëñ Modou xëccoowul ak kenn du rakk du doom dara bëggul kenn mere ko te ku Ceerno jur dimbali la ku Ceerno jur rek dimbali la ci waxin Ceerno bi muy jël daaru Ceerno deful dara daaru dafa sampub dëkk mais dafa am dëkk ba yëpp ba mu nekk Awa Balla ku ma njuur la mi ngi mel ne Touba ak sëñ Modou Awa Balla rek astafurlah Touba ak sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha Touba dañ ko sas sëñ Touba jóge fi sëñ Modou Moustapha ak ay rakkam defar Touba ba mu agsi bu fi loolu la sëñ Modou Awa Balla def ko pendant 40 ans nag lépp lu war a am Touba moo ko def lu war a am Daaru mu def ko fa lépp laa wax nag sëñ Bass Anta Ñaŋ mii mooy xalifa tey
di élimaandu daaru ñett yi taseeg ci moom da kenn tasewul ci benn ci borom daaru nekk na doom borom daaru nekk élimaandu daaru tey mu nekk borom daaru ñett yi laa wax tasewul ci kenn laa wax ku dul ci sëñ Bass Anta Niang moom ma wax li tax mu tey am xam-xam sëñ Modou Awa Balla nettali ko nee na dafa jàngi alxuraan ba matal ñëw ci kër gi tase fekk sëñ Mouhamadan mu ne ko Bass de nee na jàngi na ba ñëw mu ne ko xale yi de ma seet ko nee na ma dugal ko ci néeg bu lëndëm di ko tariloo fu mu ko làmb rek Bass àgg fa mu génn ni ko Bass de mokkal na waaw loolu mokkal mais dama bëgg nga jox ma ko ñu def ci xam-xam nee na mu woo sëñ Bass wax ko sëñ Bass gàntal ni ko man kat li ma waxoon def naa ko jàngi alxuraan néew naa nee na ñëw naa ci kër gi boobu lekk gi neex na ca mu wuti nag àll bi mu ne Mouhamadan demal rek danaa naxanteeg Bass nee na bi sëñ Mouhamadan demee nee na mu woo ko ci guddi gi nee na jël juróomi junni ca temps boobu jox ko ni ko jàng bi du yàgg da ngay dem rek fekk nee na sëñ Mouhamadan mi ñëwoon junni të na ko mu jox ko juróomi junni nee na mu dem fekk sëñ Mouhamadan may ko junni bi dañ ko ñeenti junni xoolal psychologie boobu ak pédagogie boobu indi sa rakk joo xam lii la pour am xam-xam rek nga defal ko sëñ Modou Awa Balla moo ko defal Bass Anta Niang mi ca ndongo dëkk ba mën a nekk am xam ba mën a nekk élément tey jii grâce à sëñ Modou Awa Balla ak keneen ak kenn ku fi mënti nekk ci ay rakkam gunge na la ba nga àgg ci xëccawul dara sëñ Modou ngi nii lu Ceerno bàyyi jëlu ci dara du dëkk du dara pour wane ni foo dégg mas nga ni Ceerno amoon na benn mantu boo xam ni su ko daan sol day nangu rek xaalis day ñëw rek ñu koy jox rek bi sëñ Modou Awa Balla doon ne Ceerno manto boobu doon na ko 40 ans mosu koo sol 40 ans la sëñ Modou Awa Balla wuutu borom bayam te mosu koo sol xam nga doylu passé wul loolu te da nga am soxla doo ko mën a faj nga xam ni lii soo ko jëlee mu faju saa ji nga bàyyi ko fa te lenn loo xam ne sëñ Modou Awa Balla yàlla defal ko loo xam ni kooku baatin la làmmiñ lu mu si ma se wax mu am foofu la ko sa suloo ma ne woon nit ñi ban tuddee ko bu jafee ko sa suloo waaw dafa bu jafee la ko sëñ parce que dafa joxe woon sëñ bopp mën a nax sëñ bi ba am li mu bëgg ci sëñ bi sëñ Modou Awa Balla am na particularité boo xam ni dalul ni dal sëriñ ak buur a yam fu nekk la ñuy takki soxna sëñ Modou Awa Balla benn doomam laa wax mun la xas moroomam ci ndey waaw Xaadim mu ndaw ba ñëw ci Moustapha Absa mi fi jóge barki dem kenn mun la xas nee na sama benn doom du mën a téel doomam moroomam daal jur ma doom juy téel moroomam daal dégg naw la dama ne la lu koy indi waaw parce que ca ndey ga sëñ Modou dafa jël fu mu war a jëlee sëñ Modou Awa Balla ak sama jur moom lu yàlla tudd la muy taalibeem nekkoon Daaru Musti muy tuddewoon ko kàddu góor a sama baay daan fa jaay guro sama yaay bu toogee moom mooy nett li bu toogee ñaari fan lu nekk ñu lay gàtt defar ko indi sëñ bi ngir la mu fa nekk di ko defar góor a ak sunu waa kër yépp kenn génnul sëñ Modou Awa Balla damay yaatu yépp laa fu góor a jur rek wala mu yar la mais sëñ Modou Awa Balla moo tax représentant bi am foofu au niveau de Louga amu fa loola waral sëñ Modou bi muy en 82 avant muy fekk boromam sëñ Modou borom baatin la dafa ni doom ju mu jur rek dana fu def ñaari fan ba fàcce fa barke ci doom yu mag yi
commencé sëñ Moustapha koso ba koso gànnaar mu ni Louga ñun du ñuy taalibe ay doomam lañu mu ni dana fa ñëw ci gàttal moo amoon ay wax dana dem ak du dem wax ji am ba mu mais sëñ bi lu mu mas a wax dana ko def lan ko doon xaar ci bis boobu mu avancé bis bi ñëw ña doon yàq pour ñëw gi seet ci gàttal comme télévision na ne am na yoo xam ne duñ ko tudd mu ñëw ñu jël si ku mu dem bi ñëwee daal mu si fekk ko fa ñaari fan ñun ak sunuy mag waa kër gépp ñëw bi ñëwee ji jël ko sa sulo sarsara koso ñëwul sa ngan nga parce que sëñ bi dafa bette mu ne woon ci suba sa lay ñëw balaa ñëw fekk sëñ bi delloo si nan ko bi ñëwee fekk ko foofu jël ko soxna moom mi yàlla ko yàlla mi doon ko ñëw ci këram mu ni sëñ bi de bi mu jógee daaru ba léegi kenn waxul mu wax ñu andi yëpp ak li ñu ko doon ganale pour yeesal suñu njëbal bi ñëwee mu bi bunt yëpp ñu toog muy wax mu ni ba may ànd ak seen baay dara du dara yéen ñëpp mbooloo mépp toog yaag mu ni nës nag nii après Touba ni sëñ bi dafa jooy koso dóor ci dënam ni sëñ bi du jooy après sëñ bi jóg woo Touba ni Touba jógal taxaw 82 li ma lay wax la woo sëñ bi faat Touba Fall sama mag la mu yëkk ni ko Touba jógal taxaw seedee naa leen yëkkati naa leen te kenn du leen daaneel suñ Moodu 82 la ko wax billaahi maam Moor aqulaay taala sa mbubb mii ma gis mu weex di ñëwagul laa gën a gëm di waaw wax sëñ Moodu Ambal du fanaan guddi par force nañ ko gis moo tax benn sëtu góor bu nu yërëm amul ci lépp ci waxi sëñ Moodu Ambal benn sëtu góor bu nu yërëm du am ngir sëñ Moodu Ambal ñun lépp sëñ Moodu Ambal lan ko jox sëñ Moodu Ambal dafa def ñu gis ñëw na Louga di nu seet si di nu ganis mu ànd ak seen Cheikh Abal nii ñu ñëw dalaloo ko ci néeg bi aleloo kër mbaarig la tudd moo pay Moustapha Lo booba Louga bu ñu déggee dëj dañ koy annoncé nit ñi ni ñëw sunu benn mag sunu benn ñu ko judd Cerno Faat ñu ko judd borom Daaru suñu ñaari bàyyi ñoo bokk ndeeg bàyyi mu faatu ñu dugal ko ci wanag wi sëñ Moodu ñëw bi mu duggee nekk ci néeg bi aleloo ñëw dugg nuyoo sukk mu ne ko Mbàkke Balla lu nekkoon ci Cerno Birahim mi ngi ci yow bisu bànneex mus la ànd ak bisu naqar kër gi gannaaw yàlla yow lan yaakaar li ma fi indi nag seen doom seen rak ñu tudde ko Cerno tudde ko sa may moo nekk ci wanag wi nelaw te lu nent Cerno rek mi ngi ci yow sëñ moo daal walla siiw sat laaj lu sat la ñu jox ko sat la mu jiitloo dugg ba ci dem ba ci wanag wi ki ko jox sat léegi mu ne ko xaar ma fi jox ko sat léegi dugg ci wanag wi similaay sàlla Cerno jóg mu ànd ak Cerno ñu faatu woon génn ci biti kooku dund na plus de 33 ans après doog a faatu sëñ Moodu lii def na ko suñ kanam lii wan nañu ko ñun ku waa kër góor laa wax dama ne du loo xam ni da nga koy jéggaani wala da nga koy xam ne lii la lii sëñ bi moo nu ko defal ñun sëñ Moodu Balla ci coobare boppam waxuma keneen de mais lii du hasard de parce que keroog dañuy wax loolu sëñ Kara Diwaan Silla di nett li benn bis mu ñëw suñu màggal mu ni diggante maam Thierno ak sëñ Baara maam Thierno bin ko bàyyeegu
waa kër sëñ Touba nee na benn ñiit di ko ñëw di ko liyaar mu ne ko Cerno gëm nga yàlla mun ko ah yaakaar naa ko de mu ne ko xam nga dëgg nga ndogal gi mun ko ah ba day maa ngi ci mun ko ay liiwén de baara jóge na fi mu ne ko baara saa moom ñu ko déedéet kay nee na ñiit ñu dem muy dox ñu koy topp dañuy daw maam Cerno ngi waaw lu mu romb rek feles ko yére yi doxut nee na bi mu fekkee sëñ baara ñu tëral ko nu mu de teel mu ne ko baara mënoo dem dóor ci dënn bi ni ko baara jógal baara ni foo tëdd sëñ baara mii def na ko Cerno bu defee loolu sëñ Modou Balla mën a def lii ah lay bàyyi doom lii nag moo tax dara du ci mystère diggante sëñ Modou Awa Balla ak li ko bàyyam sëñ Modou Awa Balla dafa am loo xam ni li ko sëñ Tuubaa defal def ko kenn may ko kenn sëñ Fallou daf ko koo seedeel bi muy def jumaay bi muy commencé jumaay Daaru Musi dañu woon du laal jumaay di tànk jumaay Tuubaa parewul du laal dara bis ba nu defee jumaay inauguré jumaay Tuubaa mu ni jot na nag woo Mbay Juuf moo doon defar jumaay ak sëñ Fallou mu ne ko damaa bëggoon def jumaay Mbay Juuf ni ko ah jumaa metti na de mu ni ko àll yàlla mais yàlla am na ko Mbay Juuf dem nettali ko sëñ Fallou ni ko ah sa waay yi ne neen dafa bëgg a def jumaa mu ni ko ah mu ni ko dënn mu ni ko ah bu la ko waxee de mën na nekk de xamul lu mu ñàkk de wante du woon ak suñu borom loolu la ko sëñ Fallou teel sa mu ni ko xamul lu mu ñàkk wante juboon ak suñu borom sëñ Fallou moo ko seddeel sëñ Modou Awa Balla waaw ci jumaay ji itam jumaay ju mag yi doon defar temps sëñ Mourou Moustapha dem nañ ba gàkk fu nu liggéeyee rek bu guddee jumaay mool yi daanu sëñ Mourou Moustapha la commencé fu nu liggéeyee rek pour liggéey ci suba si rek ngoor si mu def noonu léegi nag bu defee loolu yàlla def ci sëñ Mourou Moustapha am ci jaaxle bi mu ci jaaxle bi mu amee jaaxle ci loolu waxtaan ak mag yi bi mu waxtaanee mag yi ñu ni ko léegi da ngay dellu ñu xelal ko ni ko bu fi Cerno nekkoon leen ñu ko li fi Cerno jógewu fi ñu woo sëñ Modou Awa Balla mu tegtal koy ñaan jox ko lii loolu jóge fi loolu yàq bi sëñ Fallou delsee loolu delsi bi sëñ Fallou delsee loolu delsi xam nga sëñ Fallou dafa neex mu ne ko woo sëñ Modou Awa Balla mu ne ko la nga defaloon sa mag ji dellu ci rek waaw dellu ci rek pour wan ne nii rek sëñ Modou amoon na dimension boo xam ni bu ku yàlla dimbali la ku sëñ Tuubaa dimbali la ku Cerno joxoon cër la moom damay la ku warula mat taaw du ko mat doo ko fekke ci yoonu murid bii foo demee ba nit jox la cër ba nga nekk war a nekk taaw danga koy mat sëkk parce que sëñ Tuubaa defaram moo dul yàqu nan gëm ni yoon wu nekk ci sëñ Tuubaa dafa mën a séddale ca ku nekk am na loo xam ne kenn du la ci fekk kenn laa wax du la ci fekk cheikh ba nekk fe mbegere sëñ Tuubaa jox ko leneen la muy yor defe ne du jeex takk parce que du ko jeexal kenn mënu ko jeexal xoolal boo ñëwee doomu sëñ Tuubaa mënulu ko dara kenn la sëñ Cheikh Awa Balla waxoon rek ku nekk sëñ Tuubaa def na li muy def ci yow war malante rek ci am ci diggante kenn mënulul sa morom dara moo tax nanu sant yàlla bu nu yàlla dimbalee diversité bi am ci yoonu murit nan gëm ni benn dénominateur commun na muy sëñ Tuubaa ñun ñëpp ay làmp rek la ñu interrupteur la mais dynamo bi kenn la ki koy tàll sëñ Tuubaa rek la waaw ca bis buñ ko weddee rek mu fay nan gëm ni kenn mënul dara kenn xamul dara sëñ bi rek a fi nekk yàlla na yàlla xiir ci boppam. lan moo la gën a neex ci àddina lan lay doon. lu ma gën a nekk si ma nekk murit
barke sëñ Tuubaa dara sax ma lu nekk murit nekkum taalibe nekk murit taalibe sëñ Tuubaa billaahi moom a gën a lem bu nekk doo ko amee xoolal boo ko amee mooy lépp lu ñuy amati leen taalibe sëñ Tuubaa dàkkantal bi billaahi doy na barke sëñ Tuubaa lépp lu la dékkantal lu dul kii taalibe sëñ Tuubaa la doy na xam nga ñëw ma faal am na di moom am ma faal homme d'affaires la ma faal millionnaire la millionnaire yëpp xam nga lu dul jeex ab taalibe waaw dama ni la taalibe rek ngay àndal moom ba laa xiir nga dem waaw te dara du fees sa bët dara jëlu du ñu ñor lu dul sëñ Tuubaa mi ah def dernier moo ko ndax waxagu ko déedéet bu waxee mooy jeexal. mais ñi ngi sant yàlla bu baax sant yàlla di sant mbooloo mi di sant waa Touba TV di suñu bakk Daaru Musi ak si yoon bi itam ñi ngi doog ak si nii yéen a fekk leen ci waaw sëñ Abdou Khadous Dieng ak ki ñu màndal yàlla mi dara taw di nga koy sant au passage ne ko am farlu la ci lépp liggéey bi ñuy def ñu ngi koy ñaanal yàlla itam mu fanam gudd li muy yéene ci Daaru Musi itam yàlla àggale ko jàmm ay xale yu am kii lañu te gannaaw yàlla itam ñu ngi yéene di def dara danaa waxtu ñoom ci yéene ji bureau bi ni bëgg a créer fii c'est parce que ci yoon wi ci yoon woowu la ñuy nekk parce que boobu ba tey dañoo bëgg a dajale waa kër borom daaru gépp ñu yëkkati doo dajaloo ala kulli àlli bu boobaa moom itam moom mooy jawriñ ji mooy coordinateur bi ñun ay mag lañu dan nekk si gannaaw rek di leen jàppale ngir yàlla ak borom daaru xame ko borom daaru sax du luy nëbbu li xame doo ko xam ne exactement umpale na mais li am solo mooy danoo nekk jamono joo xam ni il faut une certaine visibilité dans tout parce que ni nga waxee ni xam nga sëñ Tuubaa y a des gens yoo xam ne ba léegi xamuñu luy Cerno xamuñu kuy Cerno ba léegi xamuñu ko umpale nañ ko même da nga nekk ci muur bi nga nekk murit bu ndaw tu te limites qu'à ça di nga xam ci sëñ Tuubaa da ngay xam mais il faut nga am culture yoo xam ni sëñ Tuubaa itam d'accord kenn fekk woon ci moom mais am na ñoo xam joxoon na leen cër am na ak jot ba passé ko dafa non dafa dul naan c'est que on a quelque chose boo xam ni du loo xam ni dañ koy nëbb Cerno dafa fitti dama ni la benn waay dafa mas di def di jàng sëñ Mboor Mbay Siise toog bu yàgg mu ni man de ki doon jàng biig moom a ëpp xam-xam ñu ni ko lu tax mu ni ma ku mën a wax 1 heure de temps ci sëñ Tuubaa ca laaloo Cerno ma xam ni yaa ma ëpp xam-xam c'est-à-dire dafa am loo xam ni xam nga lan suul ker du ko tee feeñ déedéet ku ko def itam da ngay nax sa bopp xoolal demain jaillira la vérité xam nga da ngay nax sa bopp jéem a wut daraja joo xam ni mënoo ko wala jéem a suufeel keneen ki mënoo ko ki yàlla teral sëñ Tuubaa jox ko ci mënuloo ko dara wallahi ba àddina du tukki tant que yoonu murit a ngi fi Cerno ji am cër te buñ demee laa xëy fekk sëñ Tuubaa li mu wax lu leer la ku Cerno seddul doo am cër li ma xoolal jox na ko cër fii jox na ko cër fële doy na sëkk wax naa la dénk koo wóolu jërëjëf sama sang si di doog ak si waxtaan wi ci ñoom laa xamee solo si ndax maam Cerno li ko dal mooy amuti sët amuti doom ay taalibe la am ndax njabootam gii amuñ ci moom sago te loolu ñoom ñëpp la kon yàlla na sëriñ Basiiru Mbàkke yàgg ci xilaafa gi Baye ma faal kóolute gii mu la def yàlla na yàgg loolu sax duma ci sori Baye Alioune laay jox mu defal ma synthèse wax ji lan lañ ci war a jàngi dëgg-dëgg Baye Alioune ndax kuy sunu sëriñ si fi ñëw ndax sëriñ Tuuba mën naa mi tuut tànk waaye amuti gone kon buñ dikkee lu ñuy wax ñoom leen ciy jiital attaa nag kii ñuy waxtaane muy maam Cerno
sëñ Tuubaa da koo defal lum defalul kenn te digguma kenn di ko tudd mooy ba maam Jaara wàccee ca Poroxaan amul ñeen fukki guddi barsàq maam Cerno ni salaamaaleykum wax na ne maam Mor Anta Sali daal ni Ahmadu mu ne labbayk mu ne ko koo kiy tàkku bindal ko toqental boo liggéey boo dee Moussa muy sam Aroona xam nga kon loolu du waxi gone boo liggéey boo dee Moussa muy sam Aroona koo kii bëggut dara wutut dara du rakk ju bëgg a taxaw ci buntu kër magam du taalibe bu bëgg a seex sëriñ bi rek la bëgg ñu fiy dem ba mu koy yónnee Ndar te mu am 30 ans boroom juróom fukki at bu séenee jaraaf ju solum sesiaat dugg ci guerre bi maam Thierno yor leetar ba dikk ci gouverneur général nga xam ne Dakar ba Brazzaville Ndar la ñuy jëlee ndigal maam Thierno dikk ñuy wax mu ne ki ma yónni ka ma wax loxoom ak sama loxo mbaa dellu secrétaire beeg góor gi kii maam Abdoulou wax mu ne leen sama loxo bii ak barawatu bii loxol ki ma sëñ bi yónni def ca lu kenn musta gis muy lan bi muy jox gouverneur lettre bi doo ko joxe mel ni ku sukk ñu ne lii nag mu ne du ki ma koy jox de boroom laa yëg ma di ko doy ak fi ma toll kooki sëñ Blaat ay waxam laay wax moo toog ne sëñ bi de keroog ba muy dem ñu woolu sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou seeni at bariwul mu jàng alxuraan tefli ci seen bopp ni dénk naa leen yàlla ak seen mbaay Cerno bu ko sëñ Blaat waxee dafa tàng ne kon kuy bàyyi Cerno ba ginnaaw yàlla sëñ Tuubaa di ko dénk ñoo xam ne kon kii nuy wax nan waxee bëgg waaye buñ jëm a waxee xam bëgg gi mooy lan ba mbir amee moo yee mag sëñ Tuubaa bi mu demee li yëngu bari na waaye mu di danoo baax te bëgg waaye ba mu daggee te fa suul ba demee ca maam Cerno moo leeral ñëpp daal ne ràpp doon benn dank mu boole jébbal sëriñ Tuubaa kiy mag di mag kiy rakk di rakk ñuy doom di doom taalibe yi topp ci xamale leen nag ne diway diw du ma tuddi tur ndax ñi bëgg bari nañu ñi contre bari nañu ñi bañ bari nañu waaye la waxoon dara dañu ci diw kat yaay diw yow mi yaay diw yow mi yaay diw ñee xaaraan mu ne ràkkal ngeen toppee rek ngeen am kon buñ ko jéemee waxtaane tey waa këram nekk nii nan xam ne ka fa boon léppam jébbal sëriñam ba xoolu cag mag ndax boobee ma ngay dàq la sëñ Mamar waxoon ca Poroxaan wax ja teere Jaabakunda ndax booba lañ xeex Paate Badiane yoo xam ne kon la seen way jur wu tedd waxoon Sëriñ Tuubaa mat na Musaa de waaye maam Cerno ëpp na Aroona maa la wax lii xam nga jàppale ak jëmmoo jàppale tey dëggi moom di ngeen yooyu wolof sa jëmm mel ne koy jàppale woo ab xer te dëggi xer ba ak sàkk na yaa ko tiil kii ndax yaa bëgg a doon lu ne maam Cerno toog na bu xoolulul sëriñ bi aw nit di seex mu déglu rek te loolu dafa am solo nit ñi war koo dégg lu xew moom lii Mafal junj lu fa ñëw moo ko fa indi ndax sëñ bi boolewu ko ci woon mu xam fi mu koy jaar di ko fa jaar ba mu ne ko yow mu ko yittewoo toppatoo ko muy tànn away xool leen lii dem ca loo yéen nga xam ne Sërif Samsidine mooy seen maam mu jëli fab taaw dellu mu sóobe kër sëriñ bi
indi fa xalifa ak imam ndax sëñ Fallou ba nee ba sëñ Modou Moustapha fekk Serigne Touba ma ñeen waaw sëñ Fallou bu dee xalifa kuy li man lu mu leen tontu ca tabam ga te mbaar cam man aji léegi tey ji maa mag maa raw te maa gën a jege maa mag maa raw te tey maa gën a jege yooyu yëpp maam Thierno di ko moderniser préparer lii préparer sëñ Modou Moustapha préparer sëñ Fallou ba Moustapha wax sëñ Modou Moustapha sama mag ju baax ci loolu lépp liggéeyu maam Thierno la mu wax ci ne danoo yee ban ne jar moo xam ne kat lu man di doon sëñ Modou Moustapha mii Serigne Touba moo tànn Serigne Fallou mii Serigne Touba moo tànn muy ràpp dar magam bi ñu gisatul Serigne Touba ban ko gisul ba caw la baree moo leeral ndax ku ne yëngu nga nag baa boog bari nañu yëngu moo gën a wóor ñu ñuy wax ba sëñ mu wax na am na ñoo xam ne sëñ Moussa dañuy lii ngeen bëgg de balaa sotti bàyyi Thierno daa ñëw wax ji bu ñu ko dee wax mu ne bàyyi Thierno da koy fekk kon ci gàttal ndax guddi alhamdulilah. jërë ngeen jëf mbokk jullit yi mbokki taalibe yi gis ngeen ko muy waxtaan wu am solo nu jël ko ci suñu waajur sëñ Ma Fall waaye gis ngeen contribution Baye Alioune ba tey tamit fi ñuy tëjee kàddu yi rek fekk nañ fi koo xamante ne moom mooy président fédération Maam Thierno bii nga xamante ne dina ko présenté ñoom ñooy def gàmmu yeeg lépp lu xew ci kër Cheikh Ibra Faty ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo koy organiser kon xam naa dama koy bàyyi rek moom mu tëj kàddu yi. ginnaaw bi nu sante yàlla sunu borom tabaraka wa taala santaat sëriñ Touba mi nu sëriñ bi booleel sunu borom booleel ak Cheikh Ibrahima Faty mi nga xam ne mooy sunu buntu ci sëriñ bi noo ngi santaat yàlla bu baax bi nu fekkee jotaay bi ak tawféex gi ci yàlla def ñu yam ci ñuy waxtaanee sunu maam ju baax ja sëriñ Modou Awa Balla ak di waxtaanee borom Daarul Muxti ak njabootuk sëñ Touba gi di la nuyu ci turu sëriñ bi rek sëriñ Mafal mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg fii ci Ndakaaru mu jiite njabootuk borom daaru gépp ñun ñu bàyyi ko daaru ñëw ci yittey mbooloo moomu te fas yéenoo fee def dara te amuñu ndigalam wala jaaruñu ci moom fii ñuy waxe yow nii am na baas boo xam ne sëñ bi moo nu koy wutloo mu toll ci 62 millions te ci màggalug daaru gi nga xam ne 3 weer ci des ci lañ ko war a wut baas boobu la ñu jox ndigal avance bi ñu ciy def nañ ko teg ci loxoom mu teg ko ci loxo ki nga xam ne moom moo koy kii looloo ñu jële daaru mu si far ñu ñëw yem ci am ci kon nag waaw war naa rafet waaw baas boo xam ne 1000 mètres carrés la moom daa mel ni moo mujjee am baas xam nga moom léppam Sëñ Tuubaa da koy mujjee jox waaw lam ko ne woon koo xam ne bu séddoo ñëpp xeeb seen cër dama koy mujjee séddoo waaw loolu lu wér la moom loolu moo ko waxoon sëñ Mbàkke Buso na nga seede ne bu Ceerno séddoo ñëpp xeeb seen cër ndax daaru 1912 la 1912 ci la sëñ bi jógee Jolof di dem Njaareem yaakaar naa bu ma juumul ci 12 gi kon nag dëkk yi mujjee sañ ci la bokk tey mooy 2e capitale mouridisme région bi mu nekk à part Louga commune moo fi ëpp population moo fi ëpp superficie Kébémer bi département bi moo ko ëpp waaw kon nag loolu lépp day woon ne li ko sëñ Tuubaa waxoon ñëpp teg nañ seen bët dara manqué wu fa lam ne woon dana takkusaani Daaru Musti dana mel ne takkusaani Ndar lamp yaa nga fa ndox maa nga fa lépp nga fa kon nag dañ ciy sukkandiku rek ci sof ci kàddu yi sëriñ bi li mu doon wax ndax sëñ Abdou Khoudoss daan wax ne wax sa waajur léeg-léeg dafay nuru sax ak ndamu waaye nag léeg-léeg ñi nga ko séqal nga wax ñu xam wala ñi ci mën a jariñu ci wàññiwut dara rawatina jotaay bi ak bërëb bi ñu nekk sañ nañ fee wax ci maam Thierno ndax daa wax ne maam Thierno nëbbatuwut ban koy feeñal suufawut ban koy yëkkati ndax yàlla ak sëñ Tuubaa yëkkati na ko ba pare ngërëmal sëñ Tuubaa moom kenn nattab la wun ne waaw yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la gërëm naa la te ngërëm lii
lettre la boo xam ne am na ku toog ci jotaay bi koo xam ne yaakaar naa buñ préparé woon jotaay bi dana la indi lettre bi teg ko sa loxo waaw. non de da ngeen ma koy envoyé. ñu monté lii ñu dugal ko. waaw mu doon lettre boo xam ne sëñ bee ko bindal boppam ne ko ku ci sa bët tege nag sa yaram arabe la sa war fii ba at. parce que lettre bi faaw mu ñëw ma insère ko ci biir kii bi. waaw ci biir émission waaw dañ koy monté léegi kon nag ci gàttal waaye nag xam nga day am yoo xam ne sañoo ko génne te amoo ci ndigalu kilifa ya waaye li Serigne Bassirou Anta Niang def ne maa ngi téeméeri lettre yoo xam ne jële naa ko ci borom daaru loo xam ne sëñ Tuubaa ko bind maam Thierno te ba Serigne Bassirou Anta Niang na ma yàlla jégal ci ñi mujj ci njabootu borom daaru la kon sëñ Modou Awa Balla ñaata lettre la yore sëñ Cheikh Awa Balla ñaata lettre la yore sëñ Mouhamadou Habib ñaata lettre la yore moom mi nga xam ne nekkoon na ci wanagug sëñ Touba ba ñetti taawam yëpp fa lan gane àdduna sëñ Moustapha May soxna Bintu Njorta ak soxna May Kabir soxna May mi nga xam ne moom la tuddewaat soxna May kon nag dañuy sant yàlla rek di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér waaw ndax liggéey bii yaakaar naa njabootug borom daaru gi bëri na Ndakaaru li tax sëñ bi tànn ko pëstéefam la ak njàmbaaram ak bëggam sëriñ bi tam jaral ko nag bëgg sëñ bi léeg-léeg nga bëri ngay dégg ku koy wax waaye sëriñ bi jaral la nag bëriwut waaw bu dee daaru ma ngay sonn bu dee céyeen ma ngay sonn bu dee njabootug sëñ bi ajjuma ji rek njabootug borom daaru gépp dañ fiy daje muy sang si ak ñëpp muy def ay bernde ak lu ne di ko daj ci ñoom ñun ñiit daayira bii ñu yore nga xam ne dafa am ay section ci àdduna bépp keroog bi nu yëgee ne sëriñ bi jox na ko liggéey bi lan ñëw jël kuréel googu section boobu jébbal ko section boobu sëñ Ahmadou Jaxate mi moom mooy coordonnateur général bi fii ci topp ci ginnaaw waaw ñu doog a gën a xam ci seen waaw sëñ Modou Balla Male moom mooy président daayira bi man maay coordonnateur général bi maa koy coordonné ci àdduna bépp ci biir réew mi ak bitim réew jërëjëfati sëñ Abdou Khoudous jërëjëfati Baye Alioune xam naa sunu sëriñ bi moo nuy ñaanal muy sëriñ Koso boobu ba tey mi ngi toog di béggee waxtaan wi lii nag lépp rek mooy yoon wi ak mbaax rek la xam sëriñ Touba nag lépp loo ko yéene dana la dal maam Thierno lu mu yéene woon sëñ Touba rek moo mujj dal ko moom dafa bëggoon a nëbbatu ne sëñ bi feeñ sëñ bi nag ne ko ci sama feeñ ngay feeñ yow man loolu laa jànge waaw da doon nëbbatu ne na sëñ bi feeñ sëñ bi nag ne ko dinaa la feeñal yow waaye ku gis ni mu demee xool daaru nga xam ni daaru tey seetlul amul benn tarixa booy dégg ci àddina bu ëpp daaru fi mu ne ku doon jaay Touba mbagg di ko diir mbagg Touba moom day dem naani kafe bàyyi la ak daaru Muxti daaru bàyyi la ak daaru mar naan sëñ Cheikh Awa Balla c'est-à-dire maam Cerno la sëriñ bi fay te it ku xool maam Cerno xam nga ni ku dul sëñ Touba matoo ko patron xajut ci ginnaaw kenn wax nañ ni am na ku doon lim wàlliyu yàlla yi sëñ bi ne tëll génn ni ko diw looy lim mu ne ko wàlliwu suñu borom yi de tey ci laay waxtaan kooku sëñ bi mayoon na ko ci kerpaar gi muy waxtaanee loolu mu ne ko lim wàlliwu yàlla yi koo ci tudd mu ne ko Ibrahima ibnu Adham ak abo weyshin xar yooyu ñooñu la doon wax mu ne ko lim wàlliwu suñu borom yi daa jër a génn sama kër gi boo koy defati tàmbaleel ci kër gi te jëkke ci sa bopp moom nee na moom li ma ci kontaan loo ci laa xame ni man wàlliwu laa nee na ma ne wàlliwu laa ak diw di lim waaye nee na bi may lim ba ne Cerno mu ne ko faral kooku Cerno fa ma yàllay faye la koy faye kon kooku lu sëñ Touba am rek sédd na ko kon jotaay bi lii rek la woon seen télévision Touba TV kon sunu sang bee moo nuy ñaanal rek xaw ma da ciy tegi kàddu lu la neex defal bu dee da ngay ñaan nga ñaan su fekkee da ngay wax nun noom ñun yaa nuy digal waaye duñ la digal noo kon na caméra bi jëm ci moom mu ñaanal ñu Mbàkke amin barke sëñ
للعدا وليهب جنانا بالمصطفى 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 المصطفى مختار من كنانة للحدا